kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne ni ñuy bàyyi xel cabinet Xelcom xéewal TV ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel di waxtu wala journée di sant ak gërëm mboolem mi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi di leen jéggalu bu baax ci lenn ci ay émission yoo xam ne gën nañ ko def ndax it rek moo ñu xawoon a téye mbaa noonu mënuñ ko woon waaye ñoo ngi leen santaat baax di leen gërëm yëg-yëg gi bàyyi xel geeg yooyu yëpp xam naa nag ngir ñu gën a sawar ci waxtaan wi lenn rek lañ leen di ñaan muy ngeen di aimer ba pare di partager ndax seen bi njariñal kese la te bëgg nañ itam mbokki taay bi gën koo xam gën a man di jariñu insha allah rabbi ci li ñuy waxtaanee ci Zen bi mbokki seen émission Zama sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk day nekk émission boo xam ne nii dañuy waxtaanee ay njariñ waaye itam danañ léeg-léeg ñu ci jeex ay sekkar insha allah waaye itam ñuy bàyyiloo xel li nit ñi mën a bàyyi xel ba seen sëy buñ ci nekkee du gaaw a das ak itam li nga xam ne nii buñ ci nekkee di ngoro googu itam yàlla sa baram subhaanahu wa taala mën naa dogal du yàq waaye itam yoon yi nga xam ne ni boo ci jaaree ba sëy ci biir kër gi itam insha allah boo ci jaaree yàlla mën na laa musal ci ak li ñuy wax tas ndax léeg-léeg doomu aadama dana nekk ci néegu sëyam kay xëy tas te du xam lan moo sabab tas boobu waaye itam doomu aadama dana nekk ci ak ngoro jékki-jékki itam ngoro googu arrêté te du xam lan mooy sabab bi waaye itam doomu aadama dana bëgg saa yu bëgg ba dee ba ji bi ñu risiti ko ku mu bëgg rek day mel ni day dem ci biir mu gàntal ko yooyu yëpp ay sensual yoo xam ne ni insha allah rabbi rek war ngeen ci bàyyi xel looloo waral émission Sàmm sa wér-gu-yaram ñëw di waxtaan yéen ci ay ponk yu yaatu yu fasanti ko waaye te mu mel ni mbokk yi danañ man di jaar ci commentaire yi insha allah di indi seen contribution seen question yi nga xam ne moom lañ bëgg laaj insha allah ñi nga xam ne daf dañuy joyante ñun ñëpp bind nañ suñu buntu insha allah rabbi ci cabinet Xelcom xéewal TV waaye mbokk yi doomu aadama gisu ne li Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallaahu anhu daa wax doomu aadama gisu ne suñu borom sàkkal na ko ñaari biir mi biiru boppam ak biiru bàmmeelam biiru boppam bu mu ko yitteel na ko biiru bàmmeelam yitteel ndax biiru bàmmeelam kat lu mu fi def du ko fekk waaye biiru boppam moom yàlla sa borom sa wa taala mi ko sàkk dana ko jox lu mu ci def mel ne nag loolu moo tax itti jooja ñu war cee bàyyi xel ba kenn ku ci ne àddina bi ñu ne nag ngay def ba ëllëg fam jëm itam nga mën a am lu fa doy sëkk tax itam fii ñu nekk fi nga mën a bàyyee mooy tool boo xam ne nii loo ci bàyyi bu ëllëg itam insha allah bi doo ko rëccu dangay xam ne wax ko jëfandikoo jot na nga siy jëfandikoo kon mu mel ne xam naa ne tey dañuy jël poñ bi nga xam ne mooy hémorroïde ndax day mel ni am na mbokk yoo xam ne nii day mel ni doon nañ ko laaj bëgg ci am leer na lan mooy hémorroïde parce que ku wax hémorroïde sa xel dem ci ndoxum siti ku wax ndoxum siti sa xel dem ci ñett ñii wala ñett yi muy ndoxam siti toppum sët te lépp di benn bi waaye nag waxin wi ak jëfin yi ñu wuute lan mooy waxin wi mooy yow da nga am ndoxam siti yow da nga am toppum siti yow da nga am toppum sët waaw nag ku déggoo dëgg rek su déggee ñu wax ñett yooyu dana xam lan lay tegtale bu ñu waxee ndoxam siti mooy ki nga xam ne lekk yi muy lekk wala naan yi moo ko jox suñu waxee toppum siti itam kooku ba léegi ndoxam siti la yor waaye nag da koo jëlee ci ay ndonom maanaam ci baay ji wala ci aja waaye nag saa yi waxee toppum siti itam mooy ki nga xam ne ni da koo jëlee ci ay maamam kon ñoom ñett ñëpp dana ama wuuti ci aw pajin parce que kii mën na gën a gaawle kii mën na gën a yéexle man nag sama gëstu day mel ni li ma xamagum mooy que ne ki nga xam ne ni lekk yi mu lekk wala naan yi moo ko jox mën na wuuti ak lool ki nga xam ne da ko jëlee ci baayam wala ci yaayam te bu jëlee ci baayam ak yaayam itam mën na gën a gaawle ak paj
ki nga xam ni da koo jëlee ci ay maamam kon ndekente ñett ñu ñëpp boo leen traité incha allah rabbi mën nga fexe ba xam ñett yooyu lan la mu mel ni itam buñ xoolee doomu aadama yi ci boppam war nañoo mën a fexe ba xam lekk yi dundee yan lekk ñoo gën ci moom yan lekk mooy yi nga xam ne nii mënees na ko boole waaye yan lekk mooy yi nga xam ne nii wari su ko boole te mëni su ko boole ndax doomu aadama moom kat day mel ni bëri na si ñooñ dañu fexe ba dund waaye ak dund yi gën ci ñoom xamuñ ko loolu moo war incha allah rabbi seen émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk ñu fas yéene ko indiwaat waaye na ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou Mbacké incha allah rabbi émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk di ci bàyyi xel tam képp ko xam ne ni bëgg nga sponsor émission bi incha allah mën ngaa jaar ci numéro boobu nga xam ne ni moom ngay gis ci titre bi wala mu ngay gis ci baa écran bi incha allahu rabbi barakallah jërëjëf waa numéro boobu la kon ñu bàyyi xel bu baax ne doomu aadama ak dundam la si jiitu mooy na sell ndax mënuñoo tëb rek dem ci hémorroïde te leer na ñu ni mel waaw wala sax tey waaw tey ni indi hémorroïde rek comme mooy laaj bis bi soo léegi ñu indi ci yeneen incha allah hémorroïde naka lay def ci doomu aadama mooy bëri na am na si ñooñ da leen def biir buy jooy am na si ñooñ da leen def ñuy faral di seere am na si ñooñ da leen def seen suuf gi di tàng maanaam fi ñuy demee kabine day faral di tàng am na si ñooñ day métti lool nag waaye am na ñoo xam ne nii da leen di indi ndigg lu métti jàpp digg gannaaw gi itam loolu mu léeg-léeg mën a nekk nerf sciatique da koy def waaye lu ci mën tam ñu bàyyi xel bu baax ne hémorroïde lu doy waar lu mën a sonal doomu aadama la bu dee ci mbokki soxna yi sax mën naa dem ba waral ñuy yéex am doom mën na dem ba waral fi ñu gisee fi ñu war a gisee baax duñ ko gisee waaye day def li ñuy wax retard maanaam suñ ko waree gis duñ ko gis waaye bu nee boo ñu ko gis di ko gis nga xam ne am ak tardement waaye itam ñoo xam ne bu dee ci mbokk góor yi mën na dem ba wàññi seen néew kàttan te mën itam dana def suuf gi léegi mu mel ni façon yu cabinet maanaam façon yoo xam ne ni buy nefere ni mu mel suuf gi mën na mel noonu kon loolu lépp ci ay manifestation yoo xam ne ni dafay am waaye ñoo xam ne loolu ni manifesté la am na si ñoo nag day dem ba di leen def xetu gémmiñ maanaam gémmiñ guy faral di xeeñ gémmiñ gi ni muy xeeñ dem mooy que ne lekk gi noonu ci biir gi moom ko yàgg ci biir moo tax muy mujj oublié di génnaat su boobaa nag mën na génn ci porte waaye gémmiñ nga da ci rawate ndax gémmiñ gi ak buntu suuf bi dañoo xaw a lëkkaloo ndax xam nga gémmiñ gi mooy jël waaye di jox buntu suuf bi muy génn waaye itam bakkan yi mooy xeñtu di jox li nga xam ne ni mooy xol mu ci am sentiment waaye itam bët mooy li nga xam ne mooy gis di ko paas xol mu ci am sentiment xam naa yooyu beneen waxtaan lay laaj boo xam ne ni incha allah bi danañ ci dikkaat ci beneen jotaay yi am solo yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye daal noo xam ne hémorroïde yii ñu wax la daal bokk na ci ni muy manifesté woo léeg-léeg mën na boole yii mu wax la yëpp di ko def nit ki léeg-léeg itam mën na ko bañ a boole waaye mën na ci def ay séparation yoo xam ne ni day wuutee ndax fukki nit mën nañoo yor hémorroïde waaye ñenn ñi fi ne ak na muy def si ñoom loolu tam kon nit ki war na ko mën a bàyyi xel bu baax a baax incha allah ak biir mu mel ni hémorroïde moomu itam dana war a nit ki ak néewam doole dana am néewam doole dana am ndax la ko waral mooy que ne hémorroïde ba nga xam ne moo ne ci moom ma ngay génn wala moo koy def seere wala sax ma ngay dem ba di ko def boobu buy métti mu jàppane saytaane la fekk na xam du saytaane waaye nag boobu ba lay métti lépp hémorroïde la ñu xam ni itam jàngoro ji ci wax ju ni itam danañ ci indi ay leer incha allah ndax soo nee boobu buy métti xel dana dem ci boobu buy métti ngir sonn boobu buy métti ngir gëmmentu boobu buy métti ngir mar dara daa jëfandikoo dara ba waxtoo jot jëfandikoo ko moo xam mooy café la ataay la wala ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu mel ni aw ñool ñoom itam loolu day am solo lool ñu ràññale ko ba saa yu seen bopp di métti itam ñu xam lan moo tax bopp di métti kon loolu ci bopp di métti la waaye itam hémorroïde dana ko def waaye tension dana ko def waaye itam ab liggéey dana ko def maanaam nit ki duñ ko sëfee dana waral itam boppam di métti waaye di yem ci bopp bu métti waaye day dem ba jàppale yaram wa kon loolu itam nekkante dana sabab lu ñuy wax bopp bu métti ni mu ngi sababee nag noonu lay feeñee itam ci yeneen li nga xam ne mooy tawat yi comme loolu lépp boo gisee ñu ko indi mooy bëgg doomu aadama yi man cee am a génne ko incha allah ba lépp lu leen lëntoon ñu mujj nekk loola di leen leer bañ xam itam nag dañ ci fajoo waaw yooyu incha allah rabbi dañ ciy faj danañ ci am ay garab yu am solo lool xam naa boo duggaatee suñu page TikTok mooy Kabine Khelcom Xéwal la gis ñu koy wane foofu waaye itam boo dugg itam ba léegi suñu page Kabine Khelcom Xéwal ba léegi
incha allah da nga gis itam ñu ko fay wane waaye incha allah bi loolu lépp day am solo ndax doomu aadama mën ko bàyyi xel. Ibrahima bu dee mbokki soxna yi xam naa beneen yoon danañ ko yaatal ndax waxtu moom sama technicien dafa mel ni moom may wax ne ma ngay xotti jëm si jeex ndax day mel ni temps bi guddul lool bëgg nit ñi mën ko bàyyi xel moo tax bu dee mbokki soxna yi moom dañ leen dikkee nii man dem sax waruñu am sentiment ci sëy maanaam duñu am xenam teefu jaasoo ak seen borom kër ndax bànneexu sëy bañ waroon am nag duñ ko am mukk lifee émodul boo wér am na ci ñoo xam ne nag mën nañu am émodul bu pare ñoom danañ mën di sëy ndax seen xel yëpp ci la ci ëpp ci la mu nekk mooy sëy ga jaasoo ga ak bànneex ba nga xam ne ni moo si juddoo ndekante kon doomu adama kat mën na am feebar waaye nag la ëpp lay ne ci xel ma daanaka rek mooy ëpp doole beneen soxla ba nga xam ne moo taxaw parce que bu fekkee ni nit ki dafa am hémorroïde ba pare saa yu nekkee borom këram xelam yëpp mu ngi ci hémorroïde ba day métti waaye itam mu ngi ci hémorroïde ba moom kat tey ji doom bànneexu sëy ndax tawat bi nga xam ne moo nekk ci moom moo tax mënul yenn yi wala wartu mën yenn yi doo dana am jeexintal ci moom waaye am na ci loo xam ne mën naa bañ seen xel waaye nag seen yaram ci lay ne doonte seen yaram ci lay njëkk ne door a feeñ ci xol ba wala door a feeñ ci xel ba waaye lu ci mënta am tawat yooyu dana téye nit ki ba itam bànneexu sëy dana ko ñàkk bànneexu sëy dana yoon dana ñëw ndax xam naa ndeysaan damay faral di wax rek léeg-léeg da ngay indi benn laaj boobu da lay wër ndax fenn fu ci ne da nga fay laal ba leneen ci ay leeral yoo xam ne nii moom itam day daal di ñëw da ciy faral di am xanaa bala ñoo jeexal di fàttali ne waa cabine Khelcom Xéwal dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am nañ ay garab yu baax lool ñu fasandikoo lépp loo xam ne dal na doomu aadama incha allah rek bu ñu ko waxee bu fekkee danañ ci yëngatu alhamdulilah ñu ànd ci ak yow bu fekkee itam dañ ci yëngatu ñu ne lii kat yëngatuwuñ ci bu fekkee itam dañ ciy gëstu te xam-xam bay te àgguñ fa ñu ne lii nag moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy gëstu waaye amaguñ ci xam-xam bu wér ndax doomu aadama saa yoo ko bëggee dimbal itam da ngay fexe ba na nga koy dimbalee itam ne fa loolu moo tax bàyyi xel jërë ngeen jëf ceen ngërëm ñeel na leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Khelcom Xéwal di kër Serigne Saliou Mbacké mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox 76 377 68 17 Seydina Ousmane borom Khelcom Xéwal 77 la 861 53 25 képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Khelcom Xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Khelcom Xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Khelcom Xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey